ah bii nag diisoo naag Cheikh Ibrahim kii ma ko tuddee politicien la dundatul da ngeen xam lu tax ma tuddee ko politicien bi sama wóllëre la woon suñu at sorantewul booba gone la mooy gone mu ne sëñ bi sama sago doomi pël mu ne li ci ëpp nag la topp mu ne dama bëgg a nekk doomi pël boo xam ne damay signé rek ma ne ko nekk nga ko mu ne bugguma génn ci nguur ba keroog may dee ma ne ko doo ko génn nekkoon na directeur de cabinet bu Léopold Sédar Senghor nekkoon na directeur de cabinet bu Senghor yoroon na plan ak coopération yoroon na ministère de l'intérieur yoroon na affaires étrangères nekkoon na ministre éducation nationale nekkoon na député nekkoon na chef de parti ba mu faatoo keroog la ñu daloo assemblée bi kon génnul ci nguur dafa dee ci nguur mooy Djibo Leyti Ka yàlla nañ ko fekkee aljana kon sama lu nekk bëggoon na ma ko defal maa ne déedéet bàyyil ma dund di taalibe rek kii andi tëli mi ngi ñëw kii andi château d'eau mi ngi ñëw kii def courant mi ngi ñëw yàlla nangu na ko doo yaa ko war a def bul yàkkamti mbub mu toll ci oom ah mbubb bu toll ci oom boo ne tey mu jot dejoor dafay xotteeku bàyyil mën na bëtu rek Cheikh Ibrahim daf may wax saa su nekk mu ne maamam nee na ñàngoor jaan la ni jaan yépp waaye dafa yàggal làqatu lu ko mooy ca goneem lañ ko doon dóor mu dee dafa làqatu ba am tooke mu soog génn ñaar fukki at yi passé bu ñu xamoon kan laa du ma yegg fi ma jëm appareil bi dinaa ko ubbi léegi won leen ko bu ñu xamoon ne lii jàng naa ko duñ ma bàyyi ma wax ci rajo ma fi nga jëm buñ ko teelee xam ñu dogandi la diplôme bi doxal lii kenn moo ko am fii ci Sénégal Afrique gi yépp ki ko fi am mooy Cheikh Modibo Diarra di astrophysicien malien bi nekkoon NASA beneen baa ngi nii danaa ko ubbi léegi woon leen la ngeen di werante sëñ bi gis na weer bi gisul weer bi ma woon leen léegi ni may gisee weer bi amul kenn ku ci mbooloo mi kuñ ko mën a jox mu taal ko ay fréquence am léegi amul bu caaxaan jeexee allahu akbar allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah tuddee naa ko Djibo Ka lu tax ma tuddee ko Djibo Ka dafa am benn bés lu xewoon Sénégal ah dafa am lu xewoon Sénégal mbir mi lëj lool lëmbee Sénégal xam ngeen kan la dafa am kilifa bu mag buñ fi reyoon ci affaire yi woote xam ngeen ko mënuma ko tudd ah dafa am benn kilifa gu mag buñ fi reyoon ci mbiru affaire yi woote xam ngeen ko duma ko tudd ñu def enquête bu nekk xamuñ ñan la ñu ne Djibo Ka ministère bu nekk ci Sénégal yore na ko li mu yore ci secret Sénégal buñ ko fitnalee duma ko rek dana ko wax Djibo Ka ne bu ñu jëloon weñ bu ñuul bu ñawul bu xoomaak di daas sama baat bi ba mu tojatoo mu ne du ma mus a wax secret d'état bu Sénégal mu ne luy yëngal Sénégal du ma ko mus a wax Sénégal jàmm laa ko yéene lépp luy taal Sénégal du ma ko wax kon est-ce que politiciens yi duñu war a bàyyi lii seen xel tey politiciens yi dañuy saagante ay kilifa di saagante ndey di saagante baay naan kii ay waajuram jaam lañu woon fan la ko yàlla bind ci alquran di tamante dëmm tey dem bay saaga ay bàjjanu nit di saaga ay yumpaañu nit di saaga ay nijaayu nit di rey ay xale di ko tuur ci ay xàmb ngir nga falu xale bu réer tey dañ ko rey te jabaraankat yi tariyaxkat yi rek la kenn waxul ñu nekk ci pouvoir bi waxul ñu nekk ci opposition waxul parce que jabaraankat yi ñoo leen ci dugal boo ma andilee làmmeñu xale bi kenn dootul waxati boo ma andilee xoolu xale bi ñëm yow la ñuy bëgg ñuy rey doomu jàmbur yi rek lii lan la ah borom yaay yëpp tiit nañu tey baay yëpp tiit nañu tey sa doom bu jàngi jee
yaa ngi taxaw dana ñëw wala du ñëw. moo tax sama ñaari doom yi seen yaay dafa far boo ne ko foo nekk mu ne maa ngi ci buntu école bi jël xale foo nekk maa ngi yóbbu xale lekkatul naanatul ngir ñaar yu tuuteem yi far bàyyi na dëkk bi ngir doomam yi mun leen a sàmm lii est-ce que jàmm la réew moo xam ne am nañu indépendance ah bu yàggee kat dootul doon di indépendance de en attendant lay doon de bu yàggee dootul nekk di démocratie démocratie lay doon de démocratie baaxul kon dégg nañ ko kon dama bëgg politiciens yi roy ci Djibo Ka nee na buñ doon xiiti baatam ba lépp toj du mosoo secret d'état dafay deeyaale ak secret Sénégal moom Djibo nee na du taal Sénégal du ànd ak kuy taal Sénégal du fitnaal Sénégal du ànd ak kuy fitnaal Sénégal est-ce que duñ def loolu léegi bu campagne gi ñëw mag ñu baax ñëpp dañuy jël witteen taf seen nopp politiciens ñu ngi saagante rek ah est-ce que lii campagne la di saaga ndeyu nit di saaga bàyyi nit di ko tudd ci ñan la juddoo geño baayam néegu ndeyam ana ban chef de parti moo loolu def lii tey bàyyil bee jaabi ñu gis ko bul ko laq bàyyil ñu gis ko xam ne màgget na bu kaala gi yéegee mu daal di ko wàcce waat lu rafet nekkaat fi bàyyil ñu gis ko ñu xam ne paa bi soreetul yow ñu wóolu la ba ji am nga licence am nga maîtrise am nga doctorat am nga agrégation yaay taxaw ci kanamu caméra di saagante yow est-ce que yaa ngi jox xale ay exemple est-ce que kooku référence la man ci nguur gi tey kenn laa gis du saaga maa ngi ko Cheikh Ibrahima mi ngi ko wax barki démb mu ne ma kilifa yi président bi fi nekk nu mu tuddati xam ngeen ko kay bu ma ko tuddee rek ñu ne sëñ bi mi ngi politique waaw man maa ne Macky Sall moom yaayam sama jigéen la ajaratu Kumba Cimbo sama jigéen la bu ñëwoon ci kër gi booba Macky Sall mi ngi ci Landing Savané duggagul ci Ablaye Wade dañoo yàgg bu ñëwee fekk mi ngi kontaan mu ne ma banam gor ko sama càmmiñ waaye bés bu ñëwee bët yi xonk dafa ne ceernam sama sëriñ ma xam ne tey soxna si na tàngoor la andi kon Macky sama jarbaat la yéenewuma ko dara lu dul jàmm ak salaam waaye Cheikh nee na du dégg mu saaga mu nee na Macky du saaga du ŋàññ déedéet nee na yar ak teggin la nekkee nee na xamul biiram nag loolu la wax waaw ma boole la ak moom nee na xamul biiram waaye biteem mu ne yar ak teggin ci moom la fekk baax li ma bëgg mooy politicien nañu roy ci Djibo Ka moo tax mu tuddee ko lii ngir li mu ne woon du musa lëmbee Sénégal nañu bàyyi seen xel bu ñu lëmbee Sénégal yal na ko yàlla yërëm yaa rabbi bi ci tegu maa ngi ko tuddee soxna Asta Wala di way juri maam Jaara Buso ca Poroxaan mi ngi tëdd ca Naawel jàkkaarloo Xayrul Xadim jigéen bu sell jigéen bu baax nee nañu demoon na ba ci dundam alquran lay naafila julli suba julli tisbaar tàkkusaan timis gee waxtu julli bu nekk mu jàng ci fukki isib ak ñaar fukk ak ñaar ba muy juróom muy ñaata 12 fois 5 60 alquran mu daaneel ko julli suba mu jàng ci fukki isib ak ñaar tisbaar fukk ak ñaar tàkkusaan fukk ak ñaar timis fukk ak ñaar gee fukk ak ñaar mu jeexal kaamil ban góor moo koy def soxna Asta Wala lii la doon dund yàlla na wàll suñu soxna yi am na ñoo xam ne suñuy soxna inna at yi naaka ni mu gàttee sax mokk lañu ko rawat nañu sant ndaw bi ñu fi teg mooy soxna Mariétou Diallo moom ak sama maam ñoo bokk ndey ak baay moo tëdd fii 1927 la fi tëdd bés bi Xayrul Xadim wàcc liggéey kër la wàcc liggéey waaw li ma ci yéem mooy kenn xamul woon mu ngi tëdd fi bu dul man ay salaan ñoo fa nekkoon ñu gor ko waaye nawet lu mu nawet foofu mun tataa dafay jóge ci kaw danañ fa jaar léegi lu mu nawet ñax du sax ci kawam pour balaa muy réer kër bés Xayrul Xadim wàccee liggéey ci la wàcc liggéey
te dafa mel ni maam jaara ndax maam jaara mi ngi wàcc liggéey ci 1866 ba 1952 lañ ko soog a ziyaare kii mi ngi tëdd fii ci 1927 ba 2018 lañ koy soog a ziyaare tey sama jigéen bi ma bokkal ndeeg baay moom lañ ko tuddee mooy soxna Maritu Diallo ki ko doon denc mooy Chérif Moulay Idriss ñu ko naan Chérif Moulay Baba mooy maamu Chérif bi nekkoon fii ci Gàmbul Pël danañ fa jaar léegi ziyaare ko buñ jullee takkusaan ki ñi ci teg mooy ku makki baabul fayda al ibrahimiya ki nga xam ne bu bàyyi yéeguloon minbar moom mooy yéeg musta ne bàyyi ne déedéet ba léegi ay doomam ñoo yéeg ci minbaru Medina Baye xam ngeen ko mooy sëñ Aliou Cissé yàlla na yàlla taas ci barkeem doyoon na ci adresse am rek mooy baabul fayda kuy yegg ci Baye ci moom ngay jaar doyoon na adresse ci moom taawu Baye moo koy denc mooy bàjjen Zahra doy na ci moom tegtal ne mooy baayu imam Hassan Cissé kii lañ tuddee beneen puus bi ngir feeñalaat jëmmam nijaay la ci man ndax moom ak sama nijaay seen ñaari yaay ñoo bokk ndeeg baay mooy waa kër Keba Cissé ca Afdaay ca Gambi ca Banjul biñ ci teg mooy Cerno Abdou Karim Diallo moom la ay sëtam toog ni moo joxoon Cheikh Omar Fouti Taal wirdu Tijaan ci dëkk bu ñuy wax Ngawle ca Fuuta Cheikh Ousmane Dam Fodé moo doon mbokkam ba kooku ba Cheikh Omar Fouti di aji ci 1818 foofu la jaar ba mu ñib si fekk mu faatu ñu may ko sëtam doomi Ahmed Bello te mooy Mariam Bello mu jural Cheikh Omar Fouti Taal Cerno Mohamed Nour kooku ñëw ba Mali jël fa soxna bu ñu de Aysatu Kamisogo mu jural ko Cerno Seyd Nourou Taal bii tëdd fii ci Dakar kon zuriya baadu amin baadu nitu yàlla benn bi la kon taalibe ñooy pànk kii tijaan la kii murid la kii xaadir la kullukum min aadam wa aadam min turaabin yàlla nee na inna akramakum indallahi atqaakum ban lañ ci teg boobu ñu ngi ko tuddee Cerno Ibrahim Silla jigéen bi mbokkal ndeeg baay moo jur sama maam li tax ma tudd ko mooy tey dañ ma invité woon pour ma def conférence ci Cheikh Anta Diop ci lycée Valdiodio Ndiaye Kaolack ma ne leen déedéet bëgguma yëngal tension ndax am na données yu ma am ci Cheikh Anta bu ma ko waxee tey dana diis Cheikh Anta ba ñu dajee ci Éthiopie nettali naa la ko ci université bi mu ne ma suba damaa bëgg nga am fu ma gunge ma ne ko Cheikh gunge la mu ne waaw ma ñëw ñu jël oto di dem di yéeg ci kaw benn montagne bi ñu ngi ko tuddee Antoto montagne boobu moom moo tiim Addis Abeba commissaire xam na ci dara anamo ma ngi ni waaw moom sama wóllëre la sànq ba ma gisee muy toog ci suuf sama bët sànni na rongoñ mooy man maa war a toog ci suuf moom mu toog ci kaw kër ba sama baay di wàcc liggéey dafa ànd ak baayam mu toog baayam na ko kër gi bu xiifee bu maree